may nuyoo bu spécial di ko teg ci loxo Oulimata sa loxo mii nga xamante ni responsable politique bu mag la di jàppale Mansour Faye ak Aminata Gueye fale sa jàmm gën ndax tey lii su amul woon man ma bàyyi politique ndax li am tey Aline Mbaye moomu ko de way tagg yi ak lu mu mënti doon jëmb ji moo ko moom ki nekk sulu ginnaaw ndax zone bi responsable bu fi taxaw woote ban lay tagg wala nu lay way moom moo la liggéey ba nga nekk produit bu nit mën a consommer mu génn la teg la si langue ji ba nit ñi mën la way kon njukkal li lépp moom moo ko moom ndax Iba Faye deseelul dara Oculaire mais ku ñëw fii aussi di nga xam ni tey Oculaire wan naka ni ñun delloo nañ la njukkal xam nan ni yow yaay doomu Oculaire moo tax duñ la yemale ak kenn loolu moo waral tey seen mobilisation bii ñoo ngi koy yokk gërëm di ko wax DG dalalal sa xel bu baax Oculaire gii liggéey nga fi li nga xamante ni politicien mosu ko liggéey ci gox bii pourtant Oculaire ay ministre dëkk nañu fii ci gox bi ay directeur dëkk nañu fii ci gox bi mais xam ngeen ni sulu coono sulu jafe-jafe ak nun nu marginalisé woon ci wàllu politique ak nun nu xeebe woon ci wàllu politique ak sunu daan séddale nu mujjeel ñu loolu yëpp bi Pape Ibrahima Faye ñëwee ci la dañ yow tey yaay fierté Oculaire di fierté Saint-Louis te l'homme des grands événements le meilleur de ta génération man bul sax am idée ci man yow rek laa gëm man gëwuma keneen ci loolu laay woote un appel à tous les fils des Oculaires suñu doom ji nan ko téye te nan ko jàppale nan ko sécuriser parce que nag politique bi jamono bi dafa bare façon bare yu ci judd yu bari ñun nag ñoo mën a dooleel suñu doom noo ko mën a yokk fitam ndax am na fit heure bu Mansour Faye amee ndam c'est parce que Iba est devant Iba heure bu Mansour Faye di génn ci Ndar moom mooy futeeku jiite Mansour xelam dal mu dem tey nag ku ne mën na tëgg nëndam mais nag ñun noo war a am fulla am fayda xam ni doom ji keneen ku ko amoon téye ko kon su ko yàlla defee muy wërsëgu Oculaire waa Oculaire na ngeen jóg ci loolu la ñu créé benn concept tudde que PTM yaatal PTM yaatal ça veut dire PIF travail pour Mansour dañ ko def parce que dañu fas yéene def ay porte à porte dugg ci koñ bi ñi nga xamante ay mécontent lañu ñi nga xamante ni dañu toogoon kenn woowu leen ñi réticent woon ñëpp ñu jëli leen indi leen ñu jàppale seen doom parce que nag avant Iba rien n'a marché mais maintenant tout va balance financière Oculaire yaa ko yëkkati yow yaa yóbbu xale yi jox leen liggéey banque yi su fin du mois jotee soo fa demee doomu Oculaire rek a fa rang amu fi woon fajar su jotee ba nit ñi di xëy bis yi fii la nii rek si Oculaire xale yi dugg si dem liggéey loolu amu fi woon te gaw ma ni après Iba di ngeen ko gisati moo tax nan ko téye ndax yéeneem ëpp na lii yéeneem si Oculaire ëpp na lii. li nga xam ni tey jii moo nu fi indi montage comité la montage comité maanaam duggam officiellement ci APR comme ni ma amee sañ-sañ ci APR monsieur le maire Mansour Faye am sañ-sañ ci APR ki nga xam ni mooy président Macky Sall am sañ-sañ ci APR tey jii noonu la amee sañ-sañ ci APR loolu moom moo na fi andi tey defe naa ni sunu mbokk yi buñ ko gisee gis tey mobilisation bi nga xam ne def nga ko daanu defe ni dañ doon meeting ba jàpp ni xëy na Oculaire lii la tool waaye lii dañuy wax rek ni mbooloo bi lu mu bare
benn comité kese la benn comité kese moo nekk fii ci tànt bi te zone bi am na 72 comités 72 ci 72 yi benn bii dañ ko monté tey donc Aliou lii ko amul fit bu def yàgg nga ma topp damay monter comité jox ma date ma lay retarder rek pour décourager la waaye Aliou saa su nekk xër na xër gi nga xam ne bu nekkee ci dara dafa bëgg nekk ci kanam mu ne ma fokk ma monter sama comité lii nag pour man compté naa carte d'identité yi li ma toog ci kaw yëpp yónni naa ba nu compté ma carte d'identité yi mais en réalité lii ñaari comité la maa ngi bëgg yàgg APR nag waaye montage comité bu mel nii manqué doogaa di gis donc Aliou yow ak say jigéen ak say xarit di leen féliciter yéen ñëpp parce que lii nii vraiment c'est exceptionnel tey jii njabootu Macky Sall le président Macky Sall yokk na njabootu monsieur le maire Mansour Faye yokk na parce que comme j'ai l'habitude de le dire ñun Mansour Faye moo nu dénk képp ku fi toog waxuma militant président Macky Sall nga de mais militant wu monsieur le maire ministre Mansour Faye nga ci njabootam nga bokk kon tey Aliou lii ngeen fi samp tey dooleel nga monsieur le maire Mansour Faye ñoo ngi lay jërëjëfati te Auclair tey jii bu demee ba turam di siiw ñuy wax Auclair sur le plan politique et administratif ñun tamit dañu war a gërëm yeneen quartier yi muy Léona 2 muy Jaminaar muy Médina Course muy Pëccli muy Kip muy Ginnaaw Raay parce que loolu moo tax ñu am doole loolu moo tax yàlla dénku ñu doole bii ñu am